isil internet yi ba Sénégal ak dal leen ay jaam ci xibaar li jot fas ci xibaar yi nag dañ koy doxee ak Ayib Daffé mi yëkkati ay kàddu ci conférence de presse bi ñu doon amal tey moom mii di Ayib Daffé nag moo xamle ne nag moom fiche de parrainage yi nga xam si nag moom lay jël yi nag du ci tàyyi benn yoon nag wax na nag waa Sénégal daal li ñuy def ni daal teguñu ko benn yoon ndax bém ne ci Doudou Ndir dana ko Doudou Ndir dana ko man instant bi mënutuma jox fiche de parrainage ndax instant bi wàccee nañ ma ci bopp Sénégal kon nag ki nga xam moo di Ayib Daffé tamit dina continuer rek di dem fi nga xam moo di Sénégal ginnaaw nag ba ñi nga xam moom moo di ki nga xam se ne moo di juge bi Sabassy Faye décidé woon nañu jox Ousmane Sonko ay fiches de parrainage am ndax daal ak ma ki yelleefam yëpp daal am na ko kon nag ba tax na nag ki nga xam se moom moo di waa Sénégal daal bëgg rek di dawlu ki nga xam moo di Ayib Daffé chaque jour rek demal ko ñëw loolu daal Ayib Daffé neen tamit taayiwu ci benn yoon ndax jël na ay décision boo leen taayiwul duma taata